Wa assalamu alaykum wa rahmatullah ginaaw bu ñu sante yalla de jullu ci sayyidna mohammed ma ngi sante di gërëm sama ñaari wajur de ñaan sénégal yalla sama borom wacc fi jamm wacc fi xéewal wacc fi président wacc fi kilifa diiné ak kilifa aday mbass mi ne ci dëkk bi muy coronavirus yalla nak fi yalla jëlé ci barké sayyidna mohammed may content trop nak ci déplacement bi wa bayax tv déplacé wu ñëw ciaro ge sessima ah mëna won na nuyo rek en attendant ko ñu waxtaan waaw ya may la ci jëm jo xamanteni wax deug yalla sénégal yeb dañ ma xam ak mom muy tahiru sal day deug tahiru di ko xamanteni ci man manam wax ci mom yombul ci man ndax tahiru yalla moñu bolé mak mom yagna bobu lay yagna man ci ay khat khat yu graw wallahi mu tey ma ci loxo jappale ma duggal ma ci bir famem muy ko xamanteni ko amir man de la ko xamanteni ku yalla sun borom baxal la ko xamanteni la ko am iman la ko xamanteni soxlay doom adamay kesse ci lay xey ci lay gontu tayru boko fekke kërëm mu tok day jek jek na tej tok ben place instant bob moma yé mom muy xalat doom adam bu na ci jafé jafé bo xamanteni tayru warna ka mëna génné mu ngi xalat tay hôpital bu wara yone ambulance mu ngi xalat tay ji doom adam bu na ci xat xat mor ka jappalé kon tayru day ko xamanteni ci senegal ben jëm la ban damay wax ni day yalla moñu bolé té fanu yalla bolé mak mom sama kër sëriñ la xamanté tayru sama kër sëriñ ku ñu wax maoulou bass dama mon ko mba ñëw fa pour sëriñ mi ñaanal ma ñëw fa ay boori 5h fekk tayru ci bir kër gi ñom ñi fas ben sey fofu ñu tañu dañu maye fofu jabar ma fekk fa tayru légui ma sëriñ bi ñaayalé ba may wayé juk mu ne ma dina la jappalé affaire yoy ko boba xawmako nonu sax yalla dogal ma genné fofu nonu ma dawal luma danaka ñaari dimanche rek ah non ñaari aljuma madam yof julli ji aljuma ci ba julli ji aljuma bu genné rek ci kaw tali bi ma sen ke mu ñew ki mandalon ku ñu wax papa mu ne ma tayru ma ñew ni ma def sama loxo ni mu farena sama deug tank ne ma xol ko rek mu ne wa ba ma jor nga def so affaire yoy mu ne ma sama keur mo nek ni affaire yoy ñu safu te fa waxtaan mak mom billahi ki tang tang bi mi ko xaju bari jox man am affaire yoy quoi gënal gaz wal fofu affaire yoy ta li ma frappé suma digënté tayru dafa bari wallahi sama papa dafa fièvre nek fi 3 ans ci kër gi fièvre mu metti sama côté trop mais li pa bi fièvre dem na bu mujj gi man sama jëm bop dem na bo rutuma won xaju rutuma won dara auto bi may dawal sax dama ko jaay yaa ñu dégg dé dama ko jaay ngir bëgg suma papa wër ndax bobu yoratuma won dara amu fenn fu mu wëru yaay deg ma tok ba ben jour ma jekki jekki tok fere mané ni sama xel na yar ci tayru mané man pourquoi duma déplacer wu dem ci tayru waxa sun papa do fébar affaire yi quoi ci la déplacer wu dem ba bureau ma démé ba bureau fekk fi secrétaire bu quoi mo na ba tayru ñewul waye togal xaar ma tok xaar après bi tayru ñewé yaay deg ma wax secrétaire bi luma koy wax mu wax ka tayru mu yëkki enveloppe bu dëgël jox ma na ma débal taf non la djubale principal ci pas bi am ordonnance ñu jottono li ma jënd ordonnance tout yaay dégg dé ñu tek ay fan mak mom ñu dé mané ka tayru moy nam mané ka man dé awma kenn ku lu son pap mok sama yaay la amone sama yaay gënë la na sama papa fi dess ta mag la ta man ci kër famille la nek ba ni ma wax yow fi ma fekk ni sama papa ka mom kër gi ba tay fi la nek man duma ta ñi gëna nek xalé ci famille man ci la bok yaay dégg tayru ci tayru dima jappalé ci pa bi dima ci jappalé ba sama papa genn aduna bi pa bi genn aduna tayru bi ñu ro pa bi ci almeri mo la do ro bay genn rek mu xoc ci sama loxo mu xecé sama loxo yaay deug da damay defal nama gëmul ni sa naxar de dund la dina la jappalé affaire yi quoi yeki di xaju bari jox ma way ma ñew fi ni dañ sama papa ba paré yorolu ken bor yorolu ken 100 francs billahi wallahi tallahi ta tayru lol limu def nonou amna lu gëna graw tay fête xola fête muy tebeuski yaay deug de sama xar moko yor sama ñawi do moko yor sama l'argent sama l'argent de poste mako jox mom tayru muy corité tam xar bi passé nak bu ngand la may lama daf ma o daf ma envoyer message envoyer ma numéro téléphone ma am kuma wo yaay deug de koku mané ka tayru monu bolé mu né tayru wonama mu jox ma ngandi nak mañi nak bobu ci koñ bi fi ray ka wa koñ bi yépp xam ma jox leen ku nekk sa wàll ñu génn ñaanal tayru ba am na ay vidéo yooyu sax defoon naa ko ba envoyé ko tayru am na yoo xam mu ngi sama facebook
D'abord, je suis sur ma page Facebook. Mon Facebook, sans Facebook, je ne sais pas. Photo taïru la fa def action bu taïru def rek dugal na suma Facebook bo démé suma WhatsApp photo taïru la fa def yayi dégg dé action bu taïru def dugal na suma WhatsApp bo ubil na ko sa ben 100% bu ni wax 100% taïru sar bo xamanteni ay rakam ñu ngi ci ay rak soxnam ñu ngi ci yayi dégg ay wa fouta wa wara fondé ñeppangi ci biir ño xamanteni tay kenn ku fi nek rek responsable nga fa nga né té mon limu gëna né ci 100% taïru sar ba ay kilfa rek ño fi né ay tankati Sena Mohamed ay nit ñu ay nit ñu siw ñu rañé wallahi ay même ay oustad sax ñu ngi ci 100% tayru sar bi non tayru li ma gëna frappé ci mom xolal tay tayru li ko yalla son borom may yayi dégg dé yalla mëna ko gën mom tayru sar bu ko neexon tay mëkëti mbagam mais tayru li ma gëna frappé ci mom billahi wallahi ta'ala dang koy sessi ñoo fekk ko mu tok so yéréem bu wex bu simple bu ne lay ki moy tayru sax ngay nono ki du mom ta bu ko neexon tay mu def li gaay def yayi dégg ma tayru damay jang ci mom lu bari man wallahi degg na day tabax ay jak non jambar man lima lay wax ni man luma tek beut la wallahi luma tek beut la luma tek beut la la wax ay juma yu fi tengej fi ak dakar fi ay juma yu bari yo xamantene tayru moko tabax da tayru bëggu sax ki wax lolu ay kilifa yu bari yor auto fi fa no 4x4 bulul 4x4 du guiné tayru may nek ay kilfa yu nek Dakar fi motax amna jour ma def ben vidéo mané ngi tayru yu defal lu bax dañuy gëna diko wax ndax tayru nit day nit ko xamanteni dafa nopi du wax bu la defé rek yaay gëna di wax rek mais mom tayru taxaw fën du wax té tayru daf lay jox xaliss bu paré dila jox bu paré di rétane di contane da bari na ay doom adamay yo xamanteni bu lay jox na lay jox du joxu jeppi mais tayru daf lay jox bu paré dila réy xol bi sedd ci lim lay jox wallahi yeen sa daaka ci do gu gis yeen sa dina ari nga séti ko do gu gis non tayru nit ku bax la wallahi da sa bi position bi ko yalla son borom jox du ko xamanteni sax du dañu ñew su jour gis non non ndax liggey la xam tayru gudde becc ak muy liggey ta amna ño xamanteni bu do ñom tay yalla may leen tuti alal ni paré nañ ci liggey fiñ tolo yito japp ci ñamru mais tayru tayla gëna mëna xey suba tay lay xey dem birom nek ci activité am xam lo juma yi bari mu tabaka Sénégal fi te yalla neena képp ku ma tabaxal ben juma yaay deug tabaxal na lay immeuble sa jëne yaay deug kon nak tayru lolu mu def defal ko ken yalla sun borom la ko defal ay wayjuram comme wayjuram bu goor xam nga ko wala feram wala xamna bu baax ay feral lam ñom ñep wallahi demba su guddi rek may deugante seydou rakam bi nek amerique ay ñom tidiane ñom cherif ñep damay deugante ak ñom wax deug yalla famé mohammed tawam yaay deug ay domam ñep damay deugante ak ñom wax deug yalla ñom cheikh ñom ñep yaay deug fami soxnam maram sissar yaay deug ma ngi koy nuyu baaxa baax mi soxna ci xamanteni ku jappale borom kërëm la ak soxna Jeynaba ku jappale seen borom kër la yalla yalla sama borom ar damay deugante ak fami jabaram ak yépp tout wama di deugante ak ay famem tout man dal dama tay du fuma jël dugal ma ci biir fami bi luma koy ñaax man de leen la xamanteni mom bi dama ñaan bay bëgg de yalla defal ko gudd fan bu and ak wër gu yaram bu ko daradal wallahi damay ñaan sax yuma deug la xamna damay ñaan sax bana yalla man ma ngi lay ñaan lepp lu na ra dal ci tayru sar ci ay xat xat ak yoy tek maka man tayru sar wër damay ñamo ñaanal tayru bay wax lolu billahi wallahi ta'ala damay and ak ñiapu julli ba pare di ñaan lolu mo na yalla tayru sar bu mom ben dog lok bu ko dara dal lepp lu ko dara dal mom tayru tek maka man bayama joon tayru wër damay ñaan ba ñaan lolu ndax xam la motax nga nit ku nek la nga am ci mom ya ko jëfé tayru dafa bax wallahi Sénégal fi la wax barna ci ñu fi am ay kër immeuble tayru mo len ko may ndax man tok na kërëm ay bokam di sédé ñu na yaayam di ko jur wajurom bu jigen do nek fouta yaay deug de li tayru def ci yaay ci wajurom bu jigen la ñëkke ñu na yaayam dencul dara lu yaayam nu mu am rek dafa don tassara ci doomu adama yi ñu na tayru bimu nekké xalé bu ndaw do don jekki dem ci marché bi xam nga lo di may jox mère ay témèr ta bobu kenn xamou ko bu xalé bu ndaw la après ci la xala mo ne ah kon tayru li mu mel daf ko juddualé kon demul ba am alal ak doga bax kon tayru lu mel daf ko juddualé xam nga wajurom mu goor tamit nek kilifa fofu wax deug yalla diko bax xam nga yaayam nak yalla nak yalla sama borom tero yon mandem yaayam genn na aduna yalla nak yalla sama borom tero yon mandem yoko ay leram tassu ci barkem wallahi ndax yaay ju bax mo ju dom ju bax te vraiment fami tayru mom je rafet wax deug yalla wallahi fami tayru sar je rafet ñum ñep bax ndax bu len neexon tay tayru def lu bax ba pare ñom ñuy mer mais tayru bu di genné def lu bax ak famem ñep ay genné publier ko tout wallahi dañuy contane mais xol fever bi ni tayru def passe passion bo xamanteni Sénégal kenn def ko fi sa sou dama koy wax
mané tay suñu mbokk politiciens dañu politique ñu joxna ay poste ñi nekk ministre wala ñi nekk ay mbér ñi nekk député ñu genn ci alalu askan wi di ci dimbal doom adamay may nak bokul tay do fa liggéey xalissam ñax ka mu lew ko yaay deug 89 ba légui yalla mo neko gan xama 89 fa yalon jamono évêque manari imagine lolu bop ba légui yalla ubul ko xéewali kon koku du gouvernement du ken ku taxaw yaay deug ne mo jappal tay non mom mo ñax xalissam gaay dimbal waaje nak ci alalu état yaay deug alalu askan luy dimbali waté mais tay do fa ñaxal xalissam bopam di ci dimbal doom adamay li ki yalla jox dal mon na wax na ni mon na xam ni tay doy partager rek tay lu xamul dara partager la xam tay mo amna ben oustaz damay bëgg tuddu turum sax suma nit la wallahi mon baama gën dama waru mon ko lan lo xew mon ma tayru dafa ma fekk su juma ji lu julli ba paralé mon ma ndax yaangi dawal mon ko maangi dawal mi tok ci iPhone tayru meme 4x4 waji lol la mbox sama xol bi dafa seddu guuy sama xol bi sedd mo ne xol tayru lol rek mo ne dafa julendo juma tayru genn bimu julendo mom juma ba genn rek tayru nek ndax yaangi dawal xol lol ndax yaangi dawal mo ne ko maangi dawal mi tok ci fan nak waji o ma xawna joy sax billahi mu may deg man duma fenn mo ne baama yon sa waji du nit la ilaha illallah tayru may na mo ben fordu contant ndaysan ah mo ne ko luma la waxon ba pare nak waji mako waxe nonu nam ah sa waji ga day na juma jama ak mom tayru mais neena laaj na ndax man na dawal ndax dama bëgg dama may auto manaka billahi wallahi tallahi bu la ko waxe na la may auto waji na ma ah manaka billahi naka def mala ko wax manaka xana bañ la ka wax mais tayru lu wax da kay def wallahi manaka koku du fa xejef manaka bokul ak gay sax billahi wallahi tallahi deful dara ngeen gistal 1 milliard bi mu joxe sax ci coronavirus bi febrar bi ni lan mo tax tayru mo nako joxe sax ba pare te ken du ko xam mais dañu 1 milliard manam du xaliss bu ndaw lo tax bimu ko joxe president Ablaye Dado Diallo ministre finance da tok ci bureau tayru ñew yëkëti sék bi jox ko caméra yi filmé ko ñu genn ko ci télé yi ndax sombi mo tax mais tayru bëggul sa def di feñ télé ta tay li ko yalla may amna ño xam bu do ñom billahi sa jour ñu ci émission ñu lay éviter plateau ginaaw su bëgg dégrënté ta mon ni mu gëna neex ci tayru kenn musu ko dégg tu lu ngay xébé non man de bu gido bëlé wax dëgg yalla musuma dégg dara lu ñak fayda lo xamanteni da ci dégg tayru wallahi mais xolam ci sun mbokk mi say amna ño xamanteni xar tayru lan yaay dégg dé mais muso gis tayru tankam ci benn boîte même ñu bokam xarti musicien yoy sax buñ ko yone buñ ko yegalé soirée wala ñu tudé ka dara da kay jaral mu jox len enveloppe ci souf wala bind len sék ci souf ba paré nak na len dem len du fa yone xam nga mais limu gëna ragné tay yaay deug man nak damay ko xamanteni ci mom amno ñu ñëna sax bureau mané ko tay ru mëna mané ko ma ngi lay jéggulu mané ba lu xew mané ko fuma tok bu cameraman yi ñep sud yep kuma laaj de may wax tayru ndax te man wuruma ba xam sa tud may tudde ni ci media yi neena la deet mu tey sama loxo numa yow suma frère nga ñoo bokk nday ñoo bokk bay waxal lo neex ci man loolu lama tayru wax billahi wallahi tallahi waxal lo neex ci man loolu lama tayru wax ma xam ni ki gor daga ngi ni barku rasulillah man am tayru man dam dafa am fuma jele dafa metti sama côté quoi xolam man ma yëngu ci walu lamb ji té lamb ji ma yëngu ni sama morom mi ci yëngono ak man ñoo ma cëpp wërsuk am ju lo xamanteni awma ko ci man lama gëta fayé ku ci lamb as ñew wallahi li ci doomu adamay lek man baama yoll lek ma ko ci mu xol baama ndjon may ne xalé bu ndaw yor sama doole bu ko neexu mu do baama gën mi xalé bu ndaw yor doole da dem fele ci xaj affaire yu may daf ma jël téema wallahi tallahi xolal sama dara manki wu ndax mom sama dara manki wu ndax mom baama ñoon su mëna doon photo yi ñu tok ni moma jox xaliss ma fuma jadd genn photo yi andi ko fi ni wallahi ba limay tagato rek moy senegal ñu gëna bayyi xel tayru ndax day ko xamanteni wax deug yalla jëfëm aduna ñoko wara wër ñoko wara sédé ndax ma damay dem tayru japp tayru du wa senegal lay jappal dé man dem na biroom dafa fekk ay chinois ay tuba façon xet bu nekk day ñëw ci tayru sar tayru du leen jappalé xam lo muy élément bo xamanteni nak ci senegal ndax yalla néna jamm yalla dafa am solo mais nak jamm yalla ñu bërno yaakaar na julli woor na tassaka joxe yoyu lo yaay deug mais yalla jamm gi mu gëna ko bëgg moy nga jamm yalla ci ay jamm tayru sar yaay deug dé jëf ji mi jëf fi doomu adamay wallahi bis bu ko yalla fay waxuma la mom mbokam mais kep ko xam sa turu tayru nga xam nga mara wax turu tayru sax yalla mën la ci jéggal bis pencam yobul aljana wallahi nit ku am diiné la ku bax wallahi nit ku dal nit ku yaru yalla nak yalla son borom jappalé yalla son borom sambaka
sam njabotam ñaari soxnam yalla yalla so borom jappalé yaay deug rek soxnam yaay deug soxnam yépp ak ay domam yalla yalla so borom tek loxo ci barki sayna mohammed tayru mo xam lu mu bëgg yalla nak yalla so borom defal tayru man dal man tay dama deugër dé musuma wax ci mom sa wara ngon gennul billahi wallahi ta'ala ndax man mu toge mom man ma jakkar mom diko xol sax ndax daf mu am fu ma jëlé wallahi jampar man ni ma toge mel won ni dé lu leer la la wax metti won na sama côté dama won tudd fi di xalaat billahi wallahi ta'ala da di jé tak mais ma yalla bolal tayru mu commencé xam ma di ma jappalé di ma néméku xam ma bëggul ma sonna ci dara ci la li xalé ko wat ni leer ba meluma won ni wallahi kon nak tayru yalla nak yalla sama borom ar ci barki sayna mohammed vraiment reportage bi ve contane na ci torop quoi vraiment wallahi yalla la yalla fa yow vraiment quoi déplacement bi nga def ñew fi laaj ma ci jëmuju tedda joju ci dem jëmuju oef joju jëmuju yar joju yalla la yalla sama borom fay sa cameraman bi wax deug yalla yalla ar ko momit xam ma yalla dem def len ba ngeen di yor sen télé bop yor sen site bop ci barki sayna mohammed contane na torop vraiment contane na torop machallah.